booy wër naa fekk rek di wër fi mistake rambaaj ak ñu mën a ñu dàq duul ci Sénégal télé bu dàq duul rajo bu dàq duul demal TFM booy wër ñu dàq fen booy wër ñu dàq duul ci Sénégal rek télé rajo bu dàq duul demal TFM nga jàpp sa ñàmbur ay man mën naa defan sama bopp de te dootuma leen ko may nag wax naa président Sonko lu muy dégg et dès maintenant je vais appeler mon avocat bu ngeen toogatee seen plateau yooyu dama fenal seen plateau yi laa ni fekk barki alquranu karim ak weeri koor guñ ne bu ngeen may fenal seen kii bi kii wax di nga bëgg a génn si di nga bëgg a génn yow fi nga def émission mu tëla yéen waa TFM yéen a ñëkk a taxaw jàppale si Ousmane Sonko yéen a ñëkk a taxaw naan Ousmane Sonko tale fixe laak Ousmane Sonko moom ndaw seeg Ousmane Sonko lii laak Ousmane Sonko dàq nañ ko yéen a ñëkk a génne article boobu ñun lépp la ñu fekk booy wër ñu gën a naa fekk si àdduna demal TFM toog mais parce que yéen a ko def bu leen invité ngeen dem du ngeen bàyyi ngir yàlla TFM Sen TV du ngeen bàyyi ngeen courant leen ay fan yii passé am nañu ministre ñu invité woon TFM monsieur le ministre da ko ne dew ma je peux pas venir dama am empêchement très bien fan yii ñu ngi invité ay ministre ñu dem ñu lànk ne duñ dem parce que ay naafeq la ñu man borom dëj bi nag mën naa jooy suma dëj man je sais me défendre tout seul man kenn mënu maa défendre waaye dama leen ne honorable gii ñi ngi bañ la posé question boobu noonu da nga leen war a war a def awo invité leen Azura lu tax duñu may invité ñoom lu tax duñu may invité bàyyi leen TFM bàyyi leen di dem TFM ngir yàlla yonent bi lépp lu ngeen bëgg a jàllale am ngeen seen cellule de communication bind leen ko foofu noonu parce que ñoom bëgguñu Sonko TFM ñoo gën a bañ Ousmane Sonko si àdduna booy wër ñu gën a bañ télé bu gën a bañ Ousmane Sonko jàppal TFM ak Sen TV ay naafeq ñoo fa nekk ay naafeq ñoo fa nekk bëgguñu Sonko dañuy lem boo ko ñaan non way Ousmane Sonko PM nangam ñun xam nañu bëggu leen Ousmane Sonko yéen waa TFM ñun xam nañ loolu ñun mais bu ma balaa ma dee ngi dégg yenn patriotes yi naa fexe yi waaw TFM diw mu ngi TFM diw mu ngi nangam du ngeen jël TFM ngeen courant ko nii man du ngeen